danañ jox nag gars yi gaynde Cheikh Ousmane Mbow bu ma nee gaynde nag mooy koo xam ne moom balaa ngaa laal sëriñ bi moom mooy taxaw janoog yow Cheikh Moustapha Diouf moom mooy Cheikh Moustapha Diouf borom Kër Massa di borom Medina moom nag waxtaan lu ko tax a neex moom nag day nappe waxtaan moom da lay napp nga la bàyyi da lay napp moom bu yóbbu ngeen pare te borom xam-xam la muy koo xam ne ba muy ñëw ci jamaa bi macha allah ci sëriñ bi li ko taxoon bàyyi mu jógee Medina dem Dakar jàng école moo ko bàyyi jàng école moo ko yóbbu Dakar ba mu demee nag dégg foofu ay wax ñu ne ko am na waa joo xamante ne daal sa question yi ba amoon ay question nag mu ne ko boo amoon choix yi nag ku la ko mën tontul mu ne mu ne xaaral seen waa ji mu dem nag toog daa dama ko xool waaye mu jéem a toog te tey mu xaddamu sëriñ bi ndax defar na ko yéen a ko ci yàlla fu mu toll nii am na ay taal yu bëri yoo xamante ne moo leen defal kon su waxee nga xam ne borom xam-xam la nañ ko déglu nag moom gaa moom day neex gars yi yeewu leen nag Cheikh Moussa comme ni koy defee rek muy neex rek. الحمد لله بحال كان سرت إلى حي مرادي كان حي به يفقر كل حي أسراره عائدة للحي والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإسلام وبإيمان وبإحسان إلى يوم الدين. ñu ngi sant yàlla julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan gërëmaa leen yàlla na ko wàccee ci xalifaam Cheikh Tidiane di ñaan ñoom ñëpp seen gërëmande yàlla na ko yàlla wàccee ci Cheikh Ibrahim seen xalifa waaye di ñaanal ki nga xam ne mooy seen wàccuwaay di Mawlana Cheikh Abdou Khayri ayyadahu Llaahu wa nasrahu di sant bu baax di ziar mboolem yëpp di ci jiital suñu sëriñ Cheikh Ousmane Mbow comme na ko gars yi waxee yëpp ci seen waxtaan kenn ku nekk wax na fu mu jaar ak moom kenn ku nekk wax na lu mu ko defal kenn ku nekk wax na ba waxi jeex waaye man ñetti baat yi rek laay wax te damay yëkkati sama loxo wax ko ci kaw ba ñëpp dégg ko te mu ngi ci moom def na ko ci ay taalibe ku ci njëkk mooy ku bëgg bàyyi sa jërëjëf ku bëgg bàyyi sa ñaareel bi mooy ku xam bàyyi sa ñetteel bi mooy ku topp bàyyi sa ñett yii gisuma ko ci raw ma def mu ngi ci moom def na ko ci ay taalibe kon tey dama bëgg ñu waxtaan ñu dégluwante ñu dégloo ma xel te buñ ma dégloo xol bu kenn mer parce que lu tax mooy waxu bàyyi lañ bëgg a waxtaanee waxu bàyyi lañ bëgg a waxtaanee bàyyi radiyallahu anhu ñun moo ñu jàngal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu jàngal yonent bi te bàyyi ci ay bindam la jàngal yonent bi kon dañu war a waxtaan ci bàyyi ci ay waxam lu tax mooy bàyyi dafa wax ne ba nëkku tuuti lil anaani falam yasqa yawman man raani waqatiya damay confirmer li Cheikh Baye Konté wax sànq Cheikh Baye Konté dafa am lu mu tëjee ne ku firi waxu Baye dana tekki kurusam jox la léegi nag dañuy firi waxu Baye wa inna xutuuti Baye nee na samay bind li anaami ñeel ñi def yëpp saxaadatu texe la sama bind yi man Baye texe la ñeel ñi def yëpp te kenn du texeyaat yi ku ma gis samay bind waxuma gis sama bind de gis samay bind
fii ne gis na Baye tey ñu bëri ñëw nañ gàmm waaye gisuñu liir bi xamuñu nu mu tudd lekk cëru ku lekk rek lañ ci am lekk nañ naan nañ noonu niñ ñëwee noonu la ñuy wax xiif lañ ñëwee suur lañ ñu tuddee waaye gisuñ yonent bi gisuñ liir bi xamuñ nu mu tudd lu tax mooy ay jigéen lañ rubbama shahadal amin la Baye wax rijaalu kulla aanin min dóori ma aska kon ñu waxtaanee waxu Baye léegi ku ci gis Baye kan moo ñeme yëkkati loxoom ne gis na Baye bind Baye mooy lan bu fekkee ne gis Baye la am nañu gis Baye texeyaat maa ko wax am nañu gis Baye texeyaat am nañu gis Baye jaxlaan texeyaat bu dee bind Baye la mën ngaa dem ci marché bi fekk fa chrétien bu gàmmu si jënd téere Baye yóbbuwaale yor naa ay bind Baye kon lan mooy gis Baye lan mooy bind Baye man zaaxaha yasiiru sayran abadiyyan yutnil mahaarif min faydil madad fii rek yutnil mahaarif min faydil madad ñun woote wuñ dara xam nga lu sëriñ bi woote xam-xam ndax al yawma matlabi lahum uluman zaahiran tashabuha fuhuma Baye dafa wax ne tey la woon démb gëm leen démb wóy na démb Baye moo ayoon ci mbir mi al yawma bi tey la balaa yow ñu ngi ci yawma tey al yawma Baye dafa wax ne mat la bi sama càkkuteef ci taalibe yi mooy ñu am xam-xamu zahir boo xam ne dafay ànd ak dégg-dégg bu ànd ak foxmu dafa xam ramsu ahdillah fala tubla bi nuqran inkaarkat yëpp dégguñu waxi góor yàlla kon dëgg-dëgg il faut taalibe Baye di ànd ak seen xel bañ a dëgloo xol suñ ko defee rek nga day am Ibou Diouf dafa wax ne xaptal taxul doomu leen marqué bu leen tànqal Baye dogal nañ ko daaray malako xaptal bu tax doomu leen marqué bu leen tànqal Baye yaa ngeen ci buhun xaaris si barama xaptal bu tax doomu leen marqué bu leen tànqal Baye yaa ngeen ci xamuñ yàlla si barama kon nag ci aaxoon xaptal taxut doomi lëg matte foofu am na ku fay seet kon xaptal taxut doomi lëg matte ca aaxoon ci laaxoon Seydina Muhammad moo fa nekk kon lisaanu xaal bi fii bu nekk dafay taxaw ne xaptal taxut doomi lëg matte bu leen Dakar Baye moo tax mu xam ne Baye mën ko mooy péer mu ne ko dogal nañ ko daaray mën a ko léegi daarooy naasoon nag kon dafay valable ci pays yàlla yëpp wax Ibou Diouf day valable ci pays yàlla yëpp day valable ci Aaxoon valable ci Laaxoon valable ci Jabaroon valable ci Malakoon valable ci naasoon démb ci Baye la valable loolu moo tax Ibou Diouf ne dogal nañ ko daaray mën a ko kon tey dafa war a am fu mu valable lu tax alquran moo ñu jàngal Baye jàngal ñu yonent jàngal ñu Cheikh Tidiane jàngal ñu Cheikhul Khayri alquran moo ñu jàngal Cheikhul Khayri Cheikhul Khayri alquran dafa wax Baye firi ko ci Riyaad tafsir alquran dafa wax ne yaa ayyuhan naas qad jaakum maw'izatun min ab waare dikkal na leen boo xam ne dafa jógee ci seen borom Baye ne loolu mooy sariatu kan mooy président bi ñoom ci yàlla Muhammad mooy président bi mi ne wasifaa'u limaa fi suduuri kan mooy raxas jàngoro yi nekk ci xol bi Baye ne loolu mooy ñooy tariqatu kan moo indi tariqa Cheikhu Tidiane moo indi tariqa président wu bépp tariqa kooku mooy Cheikhu Tidiane dégg nga maa ba'da rusulin wa sahbin misla marqaati Baye ne Cheikhu Tidiane maxtuumul wilaayaat bil qaybi ak faaza aqtaab bi turqihim misal humaami fa yoxte fa idan fil وسحب اسم مرقاتي شيخ بجاه مختوم ولاياتي
وسعد بالمات دائما ولاياته هل تقبل أبواب تقدم مثل الهمام فريدا في المقامات شركة دائما من ولاياته ما خاب من ذات رسل إلى محيط الأرض الهمام فيعطي أهل خيراته من مرقات شركة دائما من ولاياته من بعد ذا مشرف بالشيخ مكتب عن كل رزق والأملاك سماواته kon seen président mooy Cheikh Tidiane ñu ne waxu dal bàyyi leen njub mooy ñooñ xaqiqatu xaqiqa mooy la yegg ci yàlla xaqiqa pour ñu ko xamul jarul ngandal am na ku toog ci ruq bi kaalawu téye yet bu rëy dantay firi xaqiqa mooy yegg ci yàlla buñ leen naf buñ leen tardeel xaqiqa mooy yegg ci yàlla bàyyi moo ne laqad atal fathu lazi wa in xuttumu xutna bàyyi moo indi fathu yegg ci yàlla bàyyi ko indi kon xaqiqatu hutal ñu ne mooy njub bàyyi moo indi xaqiqa wa rahmatun lil mu'minina yërmande bàyyi ne loolu mooy ñooñu mahrifatu mi ne wa rahmatun lil mu'minina mi ne yërmande gi nga xam ne nii dafa ñeel ñu gëm ñi bàyyi nee na loolu mooy mahrifatu nag cheikhul xayri moo ko indi cheikhul xayri fa inna man lam yaxrifillah lam yaxrif ku xamul xayri doo xam yàlla ku xamul yàlla doo فصلها قال العبد بالحب الله فلم يكن يخفاني سوى الأميرا ma ne kon nag bu leen ma dégloo xol dégloo leen ma xel bu leen mer ndànk rek sam rek léegi nag bu ko defee indil naa la ñaata ñeent bàyyi moo ko firi ci riyaadu tafsir du lu ma créé du lu sama papa créé du lu sama sëriñ créé bàyyi moo ko wax moo ko firee nii moo ne Sifaaw mooy ñoom sariya moo sax mooy ñoom sariya Sifaaw ni ma bi si dóor mooy ñooy tariqa hudan mooy ñooy xaqiqa mahrifa rahmat ñu ne mooy ñooy mahrifa kon ñeent mu ngi nii yéen wax ne bàyyi fi indi mahrifa bàyyi waxul loolu léegi nag ñeent yi la bàyyi indi yontu Cheikh Tidiane Baye ak beneen nañ ci def point d'interrogation benn muy ñett yu leer ak benn boo xam ne nii dafa nëbbatu waaye te leer waaw te naka la maxrufan la daa kullu xaaqilin fa maa urifa al muxtaar illa waaw dafa sibilu mais ñi ko xam rek ko xam kon su ko defee bàyyi indi na ñeent léegi nañ dem feneen ma war la ne la bàyyi maanaam bàyyi day daw ci biir yàlla yëpp indi na ñeent léegi bàyyi fii xaqiiqa mu bàyyi mu ci troisième position nañ dem faqat tawaytul xaqaayiq wal majaazaat wal mahaarif wal xaqaayiq loolu laa soxla wal xaqaayiq yi ñun ñëpp d'accord nañ ne ñeent la te bàyyi mooy baatinul xaqaayiq fee bàyyi waxoon na leen ne shifa maw'iza yonent moo ko indi shifa Cheikh Tidiane xaqiqa hudan xaqiqa kon bàyyi fii mu ngi si troisième position waaw léegi mën ngaa firi waxi bàyyi kaay bàyyi fan la taxaw lem xaqaayiq faqat tawaytu bàyyi nee na lem naa man bàyyi xaqaayiq yi te pourtant bàyyi ci xaqaayiq yi la bokk yow bàyyi ni nga xam ci xaqaayiq yi la bokk kon bàyyi mu lem xaqaayiq yi ban bàyyi la bàyyi mu lem xaqaayiq yi ban bàyyi la yóbbuwaale ko booy ñibbi yóbbuwaale ko bàyyi moo leen xaqaayiq yi bi ko lemee ba mu yàgg ñu ne la fa saay bu xaasal maqaam qaa'ibun alayhi waaw bàyyi dafa nopp sëriñ bi daf ñuy ne tey nee na bàyyi dafa wax ñaata heure ci Soudan discours bi dafa wax a wax bàyyi toog naa ak imam Hassan hôpital docteur bi ne ko yow sa maam bi lu muy liggéey
ndax day jàngale. ah day jàngale. ndax dafay jàngale wala yooyu parce que nee na ko wax ji mu bari li muy wax bëgg koo noppiloo. waaye est-ce que boobu moom maqaama bi parce que saa yu waa sa maqaama xaalibun alayhi sukuun kii lu ëpp ci moom dafay noppi ilaa man azina lahu rahmaan wa qaala lu dul yàlla jox ko ndigal moo tax fii toog naan waaye seen waa ji coow li bari na wax nan nangam fekk moom ñu leeral bi yàlla. tawran fii shariati shaamiqa wala wu rusuku fi haqiqati ahmad yaa fawza man xaamoo bii wa taxaqqaqu maknuunu bii foomul hudaa tasbaq kii mooy Cheikh Oudou kii mooy seen sëriñ ak kaana tawran fii shariati shaamiqa dafa nekk tot ci sharia wala wu rusuku fi haqiqati ahmad xóot ci haqiqa kii mooy Cheikh Oudou kii moo kat bu maarif waaye maarifa yàgg naa wàcc waaye ijaaf ñoo yàgg na fi waaye gars yi tuuti lañ ci xamoon dañ leen lancement film bi mais film bi fii lañ ko dawalee alkat mu xaatimatu ta'aruf la Cheikh Oudou mutlaqan nag ci ibla alhamdulillahi alal walhamdulillahi fa fil jamali wal jalali wa fil fardi wal jami naqulun wa muntahal jami kii mooy Cheikh Oudou ci ibla ci xilaafa la tëjee la kat moo maarifa moo tax ñu ne alkat mu xaatimatu ta'aruf mutlaqan ay noonu am ay wax la ñu fay sax ala siwaaw mazallatu parce que du moo xam ne isbi te taxaw ñun dañoo am sëriñ waxu baay du suñ problème ñun ku waxu baay nga sa problème ñun waxu baay du suñ problème dafa leer naññi si ñun léeg-léeg nga taxaw ak nit di ko laaj waxu baay mu naan la yow da ngaa xam sama bu nusu alquran aaya dañoo sama bu nusu am na aaya yoo xam ne bi ñuy wàcc diggante yàlla ak Jibril ak yonent rek la da caa fekk da koo xam yow ñëwal fii haa miim alif laam miim alquran ne zalikal kitaab nee na alif laam miim téere la zalikal kitaab bu alquran mooy téere daf ne la alif laam miim ngeen ko ñu ne la zalikal kitaab kon gars yi firi wu ñoon alquran ndeke baa di leen doon firi te bàyyi leen wala yi ko gisul diini xasam wax bi naa balli lubbi ma jaxataay kon bàyyi radiyallaahu anhu moom la Seexu Tijaan junjoon mu indi fay mu ñëw faydu bi wàcc ci moom mu nekk saahibul faydu bi xam ne Tijaan bi mu nekkee borom faydu nekk wax ci jawaay rasaay ne faydu bi tam doon bind lettre ne ko faydu bi fépp suuf si yem dana fa yegg tudd bàyyi wax loolu tudd bàyyi moo ne faydu bi dana gox yëpp dana fa yegg gox yëpp goxu zaahir yi ak goxu baatin yëpp dana fa yegg bàyyi moo wax loolu bàyyi dafa wax ne law siftu xam nga faydu wul basiita wa adraku asraruhu alima zalika al fulaan kazal fulaan ma samaahu wa marata uxra min faydi zal xatmi imaamu mu jofa faydatu tijaan madadul Mustafa wala al adnaan ñu taxaw foofu ñu leeral wax. waaye sëriñ bi nee na bàyyi kan lay joxoon naan ko kii xam na diw xam na. loolu jàngale la. daanaka bàyyi dañ ciy juum ñoom dañ ciy juum ñii da ngay am na benn waay bu ngand lu toog fële naan la mooy yonent bi Cheikh Tidiane Baye Cheikh Baye moo taxaw di wax léegi ban lisaan lay Baye di wax Baye waxul loolu jëlal wasaalikal yonent yàlla moom alima zalikal fulaan Cheikh Tidiane wa fulaan Baye kazal fulaan sunnaan ma samaahu bokk léegi nag ngay am problème ñu ne la am na luy xew wa maratal uxra tarawnaha xool yonent yàlla Moussa da ngay ñëwaat waaw da ngay am problème su ma la ko waxee wala xadd mën na naa ci alquran alayka maratal waaye fii bi dafa am zahir am baatin wala xadd mën na naa alayka maratal uxra kooku yonent yàlla Moussa la yow gisoo ko boo ko gisul bul wéeti ne amul kaa ñu demaat ci alquran wala qad arsalnaa Muusaa bi ayaatina qawmaka mina zulumaati ila nuuri wa zakkirhum bi ayaatillah ayaamullah yaay ku ko leeral Moussa ñëwaat na bu yàgg kenn si ñun te yonent yàlla Moussa moo ñu ko leeral
Moussa moo ñu ko leeralal kan mooy Moussa balaa may fàtte mu ñëwaat ci faydu bàyyi di ko wax ne su ma neexoon faydu bi dana daj fépp te bàyyi di ko ne ci ñëwaay saa ne faydu bi dana daj bopp yëpp waa ñaari wax yi noo koy def ñun gëm nañ ne bàyyi du wax ci làmmiñ kii bakkanam maa ngi tudd Aliou Xawa lépp lu bàyyi wax dëgg la ñaar yëpp dëgg la léegi ban faydu moo mat gox yëpp ak ban faydu moom la bàyyi ne su ma sañoon faydu bi dana mat gox yëpp kon ñaari faydu am na ñaari faydu am na ah fayda tan bi të waaw bii day dem rek bii ñëw bii rek kan kan mis na nax ri juuli ba xat ma bàyyi ne su ma sañoon faydu bi dana mat an kay am na faydu boo xam ne bàyyi matal ko waaye Insa moo koy matal yonent Yàlla Insa moo koy matal fa ya'ti masiihu wa rijaaluhu bi diinil imaamul Haashimi yatadayyanu bàyyi ne hunaalika kon am na boo xam ne bàyyi waxoon na ne su ma neexoon faydu bi dana mat waaye maratan uxraa ñu demaat ci diwaan mi ne ñu fa ya'ti masiihu Insa dana ñëwaat ku gisul Insa ci gàmmu tay bi amoo gàmmu fa ya'ti masiihu Insa dana ñëw wa rijaalu góor ñëpp rijaalu woo ay góoram la ñuy doon ñu ne ko ndax bu ñëwee dafay am diine boppam wala du am diine boppam ñu ne leen déedéet bi diine imaamul Haashimi yatadayyanu diine yonent bi lay diine woo kon Insa bu ñëwaatee ci diine jullit lay ne du ci yem taalibe Baay lay ne dégg nga du ci yem faydu bi ci moom lay matee hunaalika xam nga faydu bi diine imaamul Haashimi yatadayyanu Baay ne hunaalika foofu ci Insa xam ma lay matee faydu faydu Baay bii Insa lay matee faydu bi xam nga kañ lay mat mooy bu maarifa wàcce te nee na laa shakka lan transwa xaalifi wa sharia mutqin ak ñu xereñ ci sharia fii moom masala sharia boo fi laaj ñu waxal fii masala sharia boo fi laaj ñu waxal dégg nga léegi nag Insa bu ñëwee ci lay maarifa di mat moo tax ñu ne la bu naa doo gis lu dul say xaari lan tara si waa xaari lu dul samay xaari kon fal aarif indi amma ana fal aarif indi kon aarif ci Baay dafa am ku bëgg a nekk aarif ci Baay da ngay nekk taalibe Insa. bàyyi ko wax bu ko tàggat gisuma ma looy gaw diggante wàcce Insa nga ñëw mbër mu yem ni boobu Ibou Diouf ne ku ko tàggat ah gisuma lu lay dalal fii kon Insa fa yaati masiihu kon dina ñëw kon su ko defee faydu bi ci Insa lay matee li tax ci Insa lay matee ndax Insa moo indi maarifatu faydu yàgg naa wàcc bi mu wàccee ci yonent Yàlla Muhammad shariatu la indi bi mu wàccee ci Cheikhu Tijaan tariqatu la indi bi mu wàccee ci Baay haqiqatu la indi bi mu wàccee ci Cheikhul Xayri maarifatu la indi bu ñu waxee loolu dana am benn dox boo xam ne dafa tëx gumba lu toog fële di dégg lu may wax di ma saaga naan ma cam dañoo réer fekk déggu te mu ne la yonent bi xanaa xamul woon yàlla Cheikhu Tijaan xanaa xamul woon yàlla Baay xanaa xamul woon yàlla waaw ñu àndoon ak diw xamuñ yàlla ñu àndoon ak diw xamuñ yàlla ñu àndoon ak diw xamuñ yàlla an kay xaarif ñaar la xaarif indi ak xaarif indi xaw jamono bu ne lisaanu xalifa yàlla bi dafay wax naan xaarif indi xaw naan xaarif indi xaw tey ñun si ñun am na xaarif indi xaw mi am na xaarif am na kon nañ leen dem ci waxu Baay ñuy jëfee waxu Baay su ko defee Baay moo wax si Jawaahir Rasaa'il ne képp kuy taalibe Baay déglul lii gis nga obligation suñ ko waxee mooy loo xam ne force la mënta ñàkk obligation suñ ko waxee mooy loo xam ne force la mënta ñàkk su fekkee dañ ne man dama ànd ak Baay ne lii obligation la si man toppoo ko àndoog Baay sa bakkan nga topp buñ naxante Baay dafa wax ne fa yajibu alal muriidi as-safaru war na ci taalibe bu nekk obligation la ci taalibe bu nekk nga dem laxas nga dem
léeg-léeg sëriñ bi naan la bokkun ka mayitin dawaaman waaw na nga mel ni néew waaw na nga mel ni néew sama kanam waaw sëriñ bi boo toogee da ngay mel ni néew waaw est-ce que yow si yow lañ war a mel ni néew Baye moo ñu jàngal ci kan lañ war a mel ni néew Baye moo ne sëriñ bi ñu war a àndal moo ko wax ca kaw avant muy wax loolu lu mu wax na nga wat lu na nga sàkk wat lu na nga sàkk ñu ne ko looy sàkk nga ne mu rabbiyan koo xam ne yarakat xabiiran koo xam ne dafay xam lu xew fii xam lu xew ci tànt bële ci gàttal rek xam lu xew fii xam lu xew ci tànt bële loolu moom Seex Xayri rek moo xam jamono maa ko wax Seex Xayri rek moo xam jamono xam lu xew fii xam lu xew fii léegi nga dem mu foog ne xam nga woon loolu nekkee woon rek mu dóor la benn laaj rek nga yàq mu am lu mu la wax mu lenn la gis nga la fi nga tëdd ñun kenn ku nekk si ñun dund la ñu wala ñu bëri ci ñun kon Baye moo ñu wax nañu si kan lañ war a nekkee ni néew buñ la nax bu la kenn nax ku loo moo la melal ni néew bokkun ko mayitin waaw wala ay wala ab kaakaar am na ay teg yu taali muqaddam yi di nappee taalibe ay même bu lay jooyloo war na seexe ko même bu lay jooyloo wala ab kaakaar bu la dóoree bu la saaga bu nangoo sa jabar bu nangamee oh ay dóor la wéru loolu dafa am dañu war a arrêté loolu dafa am ci sëriñ bi valable mooy xalifa yàlla ci xalifa yàlla bi la valable Baye moo ne na nga sàkku koo xam ne murabbi la yarakat ñu ne ko ak lan ñu ne koo xam ne xabiir la xabiir mooy ku xam zahir xam baatin ci am na sëriñ yu bëri yoo xam ne bu ñu reeree sax boo amul soos dañuy fàttali mu reer balaa ñu nelaw te boo waxee ñu ne ñoom ñooy xalifa yàlla naasi an dafay nekk laaykat laay koo xam ne laaykat biir kaamilal ay faanin ku mat ci xam yàlla oh mooy bu essentiel baa ngi wa atamul xalqi maarifatullahi fi kulli asrin huwa kaamilul asr ku gën a mat ci xam yàlla ci mbindeef yi ci jamono bu nekk fi kulli asrin huwa kaamilul asr kooku mooy xalifa yàlla xam nga maanaam président daf may tooñ parce que chaque année daf may tàgg chaque année daf may tàgg te fii waruñoo tëj waaye nag ma tëj rek ma tëj bu ko defee bàyyi ne sëriñ bi ñii lañ war a topp kaamilul irfaan imaaman koo xam ne imaam la waa nañ taxaw foofu ba tey imaamu Saalih imaam boo xam ne ku yiw imaam bu yiw bàyyi ne boo ko gisee malikul nafsa xam nga imaam bii ñuy wax du imaam bii di jiite si jàkka ji du imaam bii di jiite si jàkka ji ma ne imaam yi ñeent lañ ku jiite nubuwatu mooy yonent Yàlla Muhammad ku jiite tariqatu mooy Cheikh Tidiane ku jiite ñooñu xaqiqa mooy Cheikh Ibrahim ku jiite ñooñu maarifa mooy Cheikhul Xayri ñeenti imaam yi ñoo ci xaqiqa bàyyi moo ko kon bu benn imaam génnee si jumaa ji naan la waaw man imaam laa am na muqaddam yu bëri fu ne nii ñu ngi bëgg a programme pour nekk ay pour dugal foofu affaire du dox kon dëgg taalee Baye bu leen kenn nax Baye moo ne wëral sa xalifa yàlla jamono fay ji wàllal mooy asafar ñu ne ko fan mi ne illaa man huwa kaamilul asr ci ki nga xam ne mooy sa ajimatu jamono le vicaire de Dieu qutbul aqtaab fa amal qutbaani fa aqtaabu kasiir wal fardu waahid fi kulli zaman fa minhu istimdaalu aarifiina fi zamani kon dëgg ñi ngi sant bu baax di gërëm ci juddu gi nga xam ne ngénte li nga xam ne nii ñëw nañ gis nañ liir bi gis nañ lim indi